waaw salaamaaleykum wa rahmatullah man la Mahmadan Ndiaye dëkk fii ci Touba Ngiraneen tey nag li ñu dajale fii mooy sonn rek am aw naqar am ay jafe-jafe te xamuñu nu ñuy def ba tàqalikook jafe-jafe yi mooy ndox moo xamante ni at mu jot liñ ciy dund kenn ku nekk xam na ni wax dëgg yàlla metti na te kum doonoon yow it doo ko mën a muñ at mu jot lu mat ñaar téeméeri kër génn yanu seeni bagage dem seen yoon ngir ndoxum taw képp loolu wax dëgg yàlla kenn ko rek xam nga ni jaaduwul jooyoon nañ ko fi nag ay jamono bañ ne woon dañ fiy def ay canal ñu tàmbali fee def ay canal yooyu nag moo ñu yóbbee sax musiba mii ñu dal tey parce que canal yi fi ne mi ngi refourlé di dugg ci kër yi ñun bu dee ndox mi taw fii ci koñ bi képp mënuñoo indil benn problème ndax depuis 1994 ba léegi ñi ngi fi mosuñoo am jafe-jafe yii bi nu tabaxee corniche bu njëkk bii ci biir ci lañ commencé am problème tey nag canal yi bi ñu ko defaree problème bi ci gën a rëy mooy ndox mi léegi day jógee Kër Ñang di dikk ci ñun tey Kër Ñang dañ daan am ndox boo fa demee doo fa gis ndox mépp mi ngi versé ci koñ bi gisuñu kenn nag ko taxaw du autorité du sëriñ du kenn ko taxaw ngir bokk ak ñun naqar wi loolu nag jaaduwul lii nag ñi ngi ciy woo président bi président Diomaye Faye ñu ngi ko ciy woo di ci woo premier ministre Ousmane Sonko ndax bi ñuy sonn ci ñoom lu mel nii moo taxoon bëgguñu taxaw ci jafe-jafe askan bi loolu moo taxoon ñu doon sonn ci ñoom kon nag tey ñun ci askan wi lañ bokk te am nañ jafe-jafe dañoo bëgg ñu yebal fi seen ndaw ñu ñëw tàqale ñoo jafe-jafe yii ñu am ñun nag Touba lañ dëkk. canal yi dégg naa ñu ne dañ koo fat ay canal boo ko liggéeyee ba pare tëj ko léegi fa féete kaw foofu la ndox mi jaare léegi bu ñëwee fi nga xam ne moom moo ëpp profondeur ndox mi day refourler day génnaat canal yi ubbi wuñ ko ba pare wutal ko ay regard canal boo ko ubbi waroo ko wutal regard daaw biñ ci defagul regard yi sax ndox mi da doon versé ci koñ ren nag ñu defar ko ay regard boo xoolee canal bi ci sama ginnaaw mi ngi refourler boo ko xoolee léegi gis ko lu ma 200 personnes nag génn nañ seen i kër maanaam ñaar téeméeri kër ak lu topp génn nañ seen i kër te xamaguñ nag fu muy yem nag ndax ñaari taw mel nii buñ demee ba wax seet ñun fuñ jëm te dañoo yor ay xale yor ak njaboot nañu taxaw ci lii ñu dimbali lii mënut a wéy lii mënut a wéy lii mënut a béy bëgg nañu dimbali ñu nañ ñu dimbali ngir yàlla sonn nañ ba fa coono mën a yem fii nag Touba la mënuñoo manifester wu mënuñoo def dara lii la ñu man nañ ñu jàppale ndam nag bu feesee tuuru fii daal lañ mën a yem wasalaam. Ndiaye laa tudd dëkk ci koñ bi waaye lii moom metti na ba fa metti yam ndaxte dafa mel ni dañu doon wutal saafara waaye saafara su jur jàngoro la ndax ñoom dañ fi def ay canal ba pare canal yi amul accompagnement amul ñoo xamante ne suivi la ñu leen di wër di xool ba xam liggéey bi nan la demee wala déet. ndax canal bi daa mujj yàgg ndox yi nga xamante ne koñ yi nga xam ne ñoo ñu jege yëpp ndox mu fa nekk rek ci ndox ci koñ bi lay versé te loolu bu amoon ñu koy suivre danañ xam ni kon liggéey bi nii la war a demee parce que fii dafa def descente ñun nag ay taalibe lañ doon bëgg ñoo doon leneen lu deetu taalibe dañoo bàyyi suñuy dëkk gàddaaye suñuy dëkk gàddaaye li ñu am lépp ñëw fas yéene nekk ay taalibe dëkk ak Serigne Touba kon nag loolu rek lañ bëgguñu leneen liñ bëgg nag mooy waaj màggal gi fas yéene dalal gan ñi te loolu mënuñ ko ci situation yu tel nii te gan ñi nga xamante ne dañ daan dal fii buñ ñëwee fii gis fii ni mel léegi dañuy jaaxle loolu nag ñun attanuñ ko ñun li ñuy wax nag point de presse bi jubluñ ci leen lu dul ku ñu dimbali ci jafe-jafe yi ñu nekkee mooy fexe ba ndox mi nañ daan def mooy ndox mi nga xam ne daan nekk fi ñu génne ko yóbbu ko te ndox mii nekk fi ñu dugal ko ci canal yi su fekkee situation bi mën naa nekk ñu dimbaliñ ci waaye borom kër yi nekk fi yëpp génn nañ ñu bari plus de 200 maisons yoo xam ne ñu ngi fi yëpp génn nañ te ñi fi des a kus néew dañoo jaaxle dañoo amul fu ñu jëm rek ñu ngi dugg ci ndox mi nekk fi paludisme bi mën na leen fa fekk leneen mën na leen fa fekk situation yeneen mën naa gën a garaaw kon nag ku ñu dimbali rek lañ bëgg ñaxtuwuñ nag defuñ dara ndax ñun ay taalibe rek liñ bëgg mooy ku ñu dimbali ba suñ message bi mun a jàll ci ñi nga xamante ne ñooy autorités yi saafara boo xamante ne war nañ ko cee mën a jël ñu jël ko ci loolu rek lañ bëgg waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala. Jabulum waaw soxna Jabulum waaw li yitte ji rek mooy boo xoolee tey jii yéen sama kanam laa koy njëkkee waaw kanamu yaay bu jaaxle. waaw kanamu yaay bu jaaxle ay kanamu baay yu jaaxle ay kanamu xale yu jaaxle te xamuñu fu ñu jëm ndax jaay bu jaaxle baay jaaxle xale jaaxle nu ñu def tumuranke day ñëw te lii tumuranke loolu nañu
te nag doonul benn at bi rek ñeenti at yoo xam ne ñun màggalewu suñu kër yi ganu màggal doo ko am te ñun ay murid lañ ay taalibe lañ màggal rek la ñu fonk mooy suñu lépp ñuy ñaan nag di jàll di nuyu sëñ Mountakha suñu xalifa bi ku tedd ki di ko ñaan ndimbal mu dégguñu parce que ñun suñu kàddu fii rek la mun a yem kon nañu yaakaar leen ci yéen ngeen xam ne seen kàddu yi dem ba ca kaw mu dimbalanu ndax xam nañ ne am na yërmande ñàkku na xëy na yëg na waaye xëy na niñ ko koy waxee ak ni mu koy déggee da du bokkee ni mu amee ndax fii ku xam ku sës ci moom rek waxuma la moom ku tedd ki ci boppam ku sës ci moom rek soo ñëwee fii xam nga ne ay jaboot sonn nañ waxuma la ak moom ku réer mandel ak ñëpp xam nañ ko dégg nga waaye nag jàlle message bi moo jàllut ndax bu jàlloon ba mu gis lii dana ñëw dimbale yaay yu jaaxle yi dimbale baay yu jaaxle tout tànk yu jaaxle yi nga xam ne charrette lañ leen dugal gis ngeen ko sànq charrette lañ leen dugal ci ay maire di leen jàllale xam nga lu doy waar la bu loolu passé ñu koy wax premier ministre waaw ci président sax la ñu njëkkee ci président ndax maa xër man ci premier ministre waaye ci président lañ koy njëkkee ndax li tax ñu koy njëkkee ci président mooy sunu njiit ak autorité yi fi nekk ci fii ndax am na ñu fi teg ñoom ñu jàppale ñu nag jàllale message mu gën a jàll surtout nag premier ministre xam nga moom laa njëkkee mais damay waxaat surtout premier ministre ndax dafa am lu mu bëggoon ñëw taxaw fii bu ñëwul bii Touba ñëw Mbàkke ñëpp jàpp ci nag muy jigéen muy góor muy mag muy ndaw mu joxe kàddoom Touba nag ku ne xam na ne waxuñu de ku ne xam na ne waxuñu doonu ngistal doon dañoo jëf waaw te bu ñuy jëf nag boolewuñ ko wax comme nag dañoo jëf ba ñëpp xam ne Touba jëf na dañoo bëgg ñoo jàppale ñu na ñëw dimbale ñu nag premier ministre surtout premier ministre ndax ko am kàddu la waaw kon nag na ñëw jàppale ñu yaay yi jaaxle nañ baay yi jaaxle nañ tout tànk yi jaaxle nañ wasalaam jaaxle nañ daal wasalaam waaw yërmande waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Cheikh Ndiaye dëkk fii si Ngiraneen mu bokk si Touba dend ak fii ñu nekk nii mi ngi nekk si tali bi nga xamante ni moo jëm corniche su Daara ak Ndindi di corniche bi di deux voies yi dend ak Oryx bi tamit marché Kër Ñang bi nekk si suñu ginnaaw ñu fiy dund loo xam ni 4 ans mi ngi nii ñu di ko dund mi ndox moo xamante ni ndox mi dëkku fi li tax dëkku fi lii képp koo ko gis xam ne du ndoxu taw mais ay canal lañ fi installé yoo xam ne canal yooyu moo fees di ball lu tolloog fukki fan ak ñaar gisuñu fi kenn koo xamante ni bokk nga si maire yi wala bokk nga si nguur gi wala bokk nga si kër kilifa diine gu ñu gis te ñu nekk ay taalibe Serigne Touba nag am droit si dëkk bi bu ñu wootee ndaw ñi fi nekk ñëpp lépp lu ñu woote Serigne Touba kenn mënu leen si fii ñu nekk ni daayira bu mag mi ngi fi boo xamante ni Serigne Touba rek lay liggéeyal di ay ndaw ñoo xam ni Serigne Touba la ñuy xëy Serigne Touba la ñuy gont ma jàpp ni xar sax boo koy yeewee sa kër bu lu mel ni amee da nga dem xooli xar ma si gétt ga nga koy yeew ba xam buum gi laxasu na wala laxasuwut mais rawatina ay taalibe Serigne Touba lii dund lii kon nag jaaxle moo tax ñu def lii ak bokk si di taalibe Serigne Touba daan naa dégg si Serigne Alaaji Baara mu am kàddu gum daan wax lépp lu fi nekk taalibe yi ñoo ko fi def fii nag lépp lu fi nekk taalibe yi ñoo ko fi def tali bii sax bu daggee ñoo daan taxaw fii daaw di cotiser suñuy ñaar fukk suñuy téeméer suñuy ñeen fukk defar tali bi tey ñun ñoo am jaaxle gi gisuñu ma Samba gisuñu ma Demba gisuñu kenn li ñu bëgg nag ñu dimbali ñu ñëw saafaraal ñu ko su fekkoon ndox mi nga xamante nii rek moo nekk ñaari pono du ñu am problème mais ndox mi day jugee Kër Ñang di ñëw ba fii ndox mi day jugee Ndaamaatu di ñëw ba fii ay canal yu ñu xëttale versel ñu ko ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk fii nii si Ngiraneen ndox mi di ñëw di yàq suñuy kër di daaneel suñuy kër suñu njaboot di si loru loolu nag lañ bëgg ñu saafaraal ñu ko ay ndaw lan mënoon nanoo def laneen mais duñu ko def ndax si dëkk bi leen dëkk di dund Serigne Touba di dund Cheikh Ibra kon danoo bëgg li ñu si bëgg mooy ñu saafaraal ñu ko baneen ba tamit li ñu si gën a métti mooy li ma wax léegi sama biir kàddu amul kenn ku ñu gis ku ñëw taxaw fii lii mat na fukki fan ak ñaar première taw bala ba taw bii nii non xam nga fa muy versé daa parewul mais daaw canal yi mi ngi fi woon mais am na benn solution bu ñu defaloon daaw mooy essayé woon nañ ay machines yoo xamante ne ñu ngi doon manque pompe yooyu di manque canal yi di yóbbu su ko defee ñun ñi nga xamante ni ndox mi si suñu zone lañ nekk dañoo am ay pompe yu ñu joxoon suñu pompe di dugal si biir canal yi waa ONAS ñoo doon manque ñoom di yóbbu mais gisaguñu loolu ren loolu lañ bëgg nag bu fekkee ñoom canal yi pareegul nañ ñu defaral beneen saafara boo xam ne la ñu doon defaral daaw mën nañ ñu ko defaral
ndax état moom continuité la état moo fi nekkoon doon ko def am na beneen état bu fi nekk état boobu na ñëw jël ay matuwaayam xam ne Touba dafa bokk ci Sénégal te Touba bu leen voté lu toon du ñu gagné nañu xam loolu. waaw. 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 ah loolu man gisaguñ ko maa ngi siy dox ay jéego nag waxtaan naa seeg ay doomam mais ñoom waxaguñu si dara ñaari doomam yoo xam ne ndax man xayra laa dëkkoon jóge fa ñëw fi ba démb si guddi mais li ma lay mën a wax moom man déggaguma ko si koñ bi gisaguma ko si koñ bi te déggaguma kenn ku dëkk si koñ bi ne pompe yooyu ñëw na fii li am solo daal mooy état continuité la daan nañ ñu indil ay pompe di manque di yóbbu nañ ñu indil ay pompe manqal na ndox mi jëlal ñu ko fi danoo bokk si dëkk bi fii biñ fi tegee bureau de vote yi 7 heures du matin la waa koñ bépp jug ba 18 heures di voté kon loolu yaakaar naa kenn mun leen a génn Sénégal mais buñ nag ban voté leen ba pare ba lii am ñu bëgg a téye seen i loxo ni ñu ñëw dimbali waa Ngiraneen te xam ne Ngiraneen dañoo bokk si Touba dañoo bokk Sénégal lii leen soxla ay ndaw ñoo fi nekk nag nañ ñëw jàppale ñu defaral ñu lii ndax mën nañ ko ndax état la te état amul lu mu tëlee waaw.